waaw Ceddo ak Makan Ndiaye. Ama Baldé wax na tey de. wax na Baldé. Ama wax na Baldé wax na de. mais Modou Ama na defaru jiwaat. entraîné xam ne si tuuti mbër daan na ci moom. fan lay Baldé sama baay daal doy irritation ci lamb. man nag Ceddo laa nag dama lay wax bu ñu génnee gàllaaj génne lépp entraînement bu wóor wow koŋ moo gën lépp ci àddina. gàllaaj sëriñ bi la dàq ñaan bu ñaanee am na ay ponkal yu ne seen kër saa bu xëyee wàcce fa saaku ceeb bu 50 nangam kilo. ñu dóor ko ci ay fan mu jeex buñ doon yafal mbër. mbër nag si dit la te Ama Baldé si ditu mbër daan ne ci moom. na defarwaat entraîné te ba Europe gi mbër du tukki. ah luy loolu. mbër du miin avion. hôtel yu sedd yi kër yu sedd yi samay wax dëgg neex Modou. tey doomu Serigne Ndiaye bi Modou. wata Ama fii mu nekk nii muy diggante Pikine ak Texaco syndicat ko def champion ba doon li mu doon ba mën a am visa yi bari am na wala amut. du fi la doore. fi la déggee daal yi. fi la waaje. fi la doone champion fi la daan ñi mu daan ñëpp te booba voyage wu demul fenn. loxoy Kajoor day weesaloo. wallaay dama ne. booba daanu booba amul benn defet fii la waaje tey bu yàlla ubbilee opportunité nag nga mën a dem bitim réew. Ama dëkkut France li muy toog Sénégal li muy toog Europe ko na ñëwaat samp yéeg ci diin yi samp dundalaat faalu falay xale yi di ñëw di contact si muy ànd ak ñoom di matinaalu léeg mu am bool dof ne ci koñ bi mu dóor léeg-léeg cere ak meew dóor mais boo tàmmee pizza tàmm hamburger tàmm poulet pané non ay de non Modou li ma lay wax xam naa ko ne kilim laal jus d'orange Modou li ma lay wax xam naa ko dem ci restaurant yu mag yi ñu lay defal supp yooyu supp chinois yooyu ngay naan def rooñu bu yàggee da ngay dem ba da ngay tubaab bi beneen fii ngay yor Modou am na ci booy yoo xam te ne tey boo demee ci diinu Tivaouane Peulh ñu ngi rey seen bopp de nga wax ñu ne étage la ñu bëgg kër lamb du Europe lamb nekkul Europe li la def champion Europe affaire de professionnel la mën nga réewam sàkk ci xam-xam ñëwaat Ceddo jëlal dama lay siif moo daan tax alaaji Ceddoy wax wat nag de mbër day am gétt sinon rek ma mbër day am gétt luy loolu mbër day am gétt na mbër yi bàyyi kër yi appartement yi non attention il fallait que ngeen woddu wax ji lan ma ñëw moo daan tax même ma ñëw Ama Baldé ba bëree woon ak Malick Niang uwee Ama Baldé 1er juin 2014 uwee Ama Baldé boobu bëree woon ak Papa Sow 2018 waaw 17 février 2018 Ama Baldé dafa jël combat moom Modou Lo di lambu ba lambu ji des une semaine mu bàyyi mu yor ab kii li ñuy wate bopp yi raasuwaalam dugg Pikine di wat booy ay nel mel ne për nuñ koy waxee mel ne ab përgalu maabo foo tourné gis Ama Baldé jël franc Ama Baldé yorel dama aqale Ama Baldé yorel dama aqale boo la yorel Ceddo dama ko daan faral ci lambu mun nax ba ndeke parewul Modou dalaa nax damaa nax Modou Makan ba xam nga ne Ama Baldé bu entraîné toog ci dini yi contact mbër mënu ko ci àddina Ama déggoo ma la wax sax mbër da koo ñimewut ci biir géew sañ-sañ bi nekk ci meew nekkut kenn ku yàlla bind ci àddina surtout mbëri na ci moom ñu bëri dàq bëri ci làmb ji Ama Baldé mën nga ko cee génne mbëri ëpp sañ-sañ Ama Baldé mën nga ko cee génne mbëri ëpp fit Ama Baldé mën nga ko cee génne mais na doxoñu waat woon Europe bi ginnaaw toog benn 2 ans liggéey ko fii Sénégal musculation entraîné yéeg diin ñu xoolaat ban Ama Baldé Sénégal dafa accessible ci nit ñi ku la bëgg a gis la mais Europe aussi tamit Modou fii bari na ay mbër yu si bari fi la ñu nekk ba dégg daal Lac de Guiers tukkeem bariwul de mi ngi daan de defet yi bi néew na de Lac de Guiers waaw tukkeem bariwul lu waral loolu mi ngi daan mi ngi entraîné mi ngi lolu dëgg la Sa Thiès tukkeem bariwul de mi ngi daan mi ngi entraîné mi ngi lolu Balla Gaye 2 tukkeem bariwul mi ngi daan mi ngi entraîné mi ngi loolu Siteu tukkeem bariwul Siteu tukki ba jabar jaafane rek Balla Gaye nag tukkeem bari na di Makan Balla Gaye bu amee combat lay mais dem Siteu bu amul combat lay dem rëgët tukki ba bëri moom MMA lay def moom waaye François Gomis a ngi jàpp Modou Lo mi doon roi des arènes Modou nañu xel nañ xool ci moom Modou Lo rek doy na nga mbër Émile François Gomis seeni tukki bariwul te ñu ngi daan dañoo ëpp làmb de tey roi des arènes baa nga parcelle waaye ampleur ba sax su ma neexee dama nga parcelle meilleure saison de lutte waay meilleure révélation de l'année meilleur lutteur yëmbal jox naa ko François Gomis non c'est impossible meilleur lutteur moom
on est d'accord mais meilleure révélation ma nga Guédiawaye. non Modou xam nga moo tax ma wax. meilleur lutteur moom mën nañ koo jox Franc. Modou xam nga moo tax ma mooy révélation. daa dugg ci guuta goo xam te ni Sénégal yëpp dañ ne woon du ci génn. wallaay ndeysaan bu rek Ama Baldé doomi Falaye Baldé àdduna bépp supporter la. 16 février 2025. ñëpp na doo favori. nga ñëw duma daan. da ngay daanu. Pikine mer génne gaynde gi fa gën a mag. satu sambo xëyan bi. génne champion bi fa gën a mag. nga xam ne nee nañu bu Pikine nekkee ci ay torof torof wala jàll Eumeu Sène la ñuy gis François Gomis daan ko. Émile François Gomis njaago or bi. dama ne. nañu xool dayo yi ñi mu bëreel. nañu xool Franc ñi mu bëreel capacité yi ponkal yi mu bëreel rek Ama Baldé ak Pikine nag na lamb ji amee woon enjeu mu daan. moo tax ma ne meilleur combat de l'année meilleure révélation. bu ci ginnaaw gi rek mën naa koo jox bébé guy gi ak Eumeu Junior. waaw looy tëjee Alaaji général ba ne ko foo koy bàyyi yëmbal. général ci la bokk. bil désert. ci la bokk. foo koy fii sakati. ci la bokk Caatu Yoff. ci la bokk caatu yo ak booy Eumeu Junior. Eumeu Junior. ay fii sakati. ci la bokk. ay ñang baalo. ci la bokk. ay ñang. ñang sama boy bi. ay maa ñaabi. ci la bokk. ay kooku suñu rakk la. fee def na ñaari combat ren. kooku suñu rakk la. déggagul mu ñor. benn victoire. déggagul mu ñor. non benn mbiiloo mbaalo ak benn victoire. benn mbiiloo mbaalo. mbiiloo mbaalo la. benn layam man damaa jàpp ne wëlbët gàng mooy jël wala arrêt de médecin mais bii xanaa mot 5 mais bu ma tee ay 3 ko gars yi jël tamit loolu. vite fait Giro Seras. combat bu neex la même bi la seer mi sax woon na ko. bi la seer barke Serigne Touba Mbacké loolu lambu ci doo koy def. magan bàyyi loolu. bil du moromu ñii. way bàyyi leen bil. daam seen dañ koy nuyu. buur dina xam la koy felli. daam seen a ngi lay nuyu. waaye du ko neex même daam seen jox leen ma ko. daam baax la. daam mais daam ndeysaan dama ko yërëm. mais bëri ba daa bëri de. daam doy na daam dama ko yërëm. moo gën ci yow daam bëri ba daa bëri. lam damaa bëgg jàmbaar yi ñuy réussir dama ko yërëm. Siteu bu anti nee na salaamaaleykum. ay Siteu. Siteu bu anti ñu ñëw ma. Baye Fall la koy indi de. 14 milliards boo ko doon jox. Siteu bu anti barke borom Baye Fall la koy indi de. xam naa ko bu baax. Siteu bu anti ñi meew ma. Baye Fall la koy indi de Magan Ndiaye. xaaral ma wàcce sama kàddu foofu. wax dem yàq lamb ji. wax na dëgg. doomu Serigne Ndiaye du bëre ba Fass. wax na dëgg mais dafa mbër bi nañ ma ko jox ma doggali ko yóbbu ko alu si. Yanca waaw day ñëw fii si na ba ka théâtre ka def yooyu. ay Makan Ndiaye añu sa gala ñu jam la. parce que Serigne Touba boobaa mu xam ne lamb ay dëmm koy def. lamb ceddo da cee bokk de. jërë ñun sunu maam ay suñ Aliou Diouf Lambaye. bu ma la moom dëkk bi ñu dëkk ñun sunu maam. ay saltike lañu woon dañ daan samp xeej naan sàngara buusu ne suba nangam dina am. nangam te nangam jooju dara du ko dindi. waaye grâce à Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul bi Serigne Touba ñëwee. daa dindi ceddo gi sunu xol. xaar ci dugal ci xasida dafa Touba baat dàkk kéefër ga. saxal l'islam ga. tuubloo ceddo ya defar diine ga Modou. tuubloo séeréer sa. toxal xërëm ya. tarbiya gërmiya. tarmiya garmiya. wasal kàngam ya. kon foofu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. jërëjëf wàlla. non boobu day dindi affaire. kaala téléphone moo kii. na France yi takk. yaa ngi ci biir. moo danta. waaw. Alaaji Samba Ndour mii. ma ca Touba. nekkul ci pexe. lii sax bëggu ko mais dañ ko forcé. macha allah makkaanam mii. ku ne ciy pexe doo ko am. maa la ko wax. ñi may dem seen kër ñëpp ay kilifa lañ. waaye moom mii képp moo ci mas a jox ma sang. barke alxuraan ak sa coow lu bari lii. wallaahi. moom moo ci mas a jox ma sang. yee boole wu dara ki wax. bi may jaay waxuma dara mais seet gis. waaw. sarax. parce que Serigne Touba moo ko dàq ku yàlla bind. am na loo bàyyi. xam nga bokkut ak Serigne si nga xam ne dañ naa laa sarax nangam. waaw. ma jox la nangam wala yónnee ma sa sarax ma génneel la ko déedéet yaay saraxel sa bopp gis. am na loo bàyyi sa bopp gis kii bi ma fiy ñëw li tax Touba yaatu na lool xam naa fi ku ne nag. ndax ci internet lay yëngu soxla doomu aadama bu ne xam naa ko. waaye fii lay dal. Modou bi may ñëw si jàmbur laa yoroon Sunugal 24. ñëw fi di ko jël interview mu ne ma. damaa bëgg bu déwénee ci kattanu yàlla booy ñëw si surtout bopp ngay daal. macha allah mu naan sëñ bi li muy wax nii quoi mu jëndee matériel nekk ci yëfi boppam ñu koy fay nga naan ma ci matériel. bëgg na lu ma neex nag mu ne ma maa la ko wax demal. 1 heure du matin la ma téye ne ma bu déwénee laa wax booy ñëw si surtout bopp nga fi ñëw. macha allah moo tax keroog bi ma demee ba yor sama yëfi bopp bi ma ñëwee dama ne du ma daal fenn ndax teraanga du tuutu ndax ma ñëwee mu sang ma dugal ma ci biir njaq yi. ma gis man lu ma jommal. ba léegi màggal lu mu xat fii laay dal fii laay wàcc sama saak fii laay defee lépp. kon nit ku baax la nit ku mën nitam la nit ku am kóllëre. ku gore ci bari dama koy tudd nag bare defe ne Samba Ndour daf may jox xaalis bu ne jàngi
wala di ma jox ay millions xam nga déedéet que ñoom kii du xaalis bu may jox mais kóllëre bu sàq sama diggante man ak moom laa ràññee. voilà mu ràññee te loolu dafa jafe nit ki du xaalis boo koy jox Modou bu doon xaalis bu muy joxe la wala moo génn buntu këram bi di yegg fee séddale ko mu jeex waaye yitte ak yëg-yëgu doomu aadama bi mu am ci doomu aadama yi moo tax moo am li mu doon wallaay ndeysaan moo dàq seet ci àddina moo dàq ñaan ci àddina da lay ñaanal pare ne la demal léppay baax boole naa la ak Cheikh Mamadou Fadal daa am lu ma bëgg a wax sama kan mu baax lool ba pare ku ne ciy pexe yéen ñi ne kaawa ne ciy pexe ponkal yi xam nañu ko bëgg am ay ñaan yu wóor alaaji Samba Ndoro ngi nii toog nit dina ñëw fii fekk mu toog mu naan sëñ Samba laay laaj te waajaa ngi mu ne ko maa ngi nii mu ne sëñ Samba laay laaj. wallaay moo daata ku fi ñëw mu dal moo daata waaw. mbir mi du ay bolog yu rëy de du ay kaalawu de man daan naa kaalawu ah. da koo fàtte waaw yu weex nga. waaw yu weexee waajaa ngi wallaay waajaa ngi li sàcc yi bañ a dégg. mi ngi nii de bi may ñëw fii moom bàyyi ci ambulant gu métti di jaay poudre mbu wallaay billaahi mënuma ñëpp danañ la dégg moo daata waaw. ñëpp dégg nañu wala dégg man kay sa coow lii macha allah. yàlla na ci yàlla def daal sa coow lii. jërëjëf daal jekk saay nga. am na nag ñu ne la dinañ la tàqaleeg man. kan am na ñu ne la parcelle dinañ la fa génn. parce que temps yaa ngi bëgg a nangu bër. ñooñu nee nañ mu wut parcelle néeg waaw. xew nga moom loolu at na bépp nangul na xew fi ne ku bëgg jàmm day ànd ak yow démb moo dañoo toog ci saal bi kilifay làmb dong nekk fa ñuy waxtaane la maam lu defee gi noonu mut loo toog saal bu mut loo toog wallaay Serigne Cissé bu Serigne Babacar toog Serigne Mor toog Sëñ Masila toog wallaay Modou Anta toog Lamine di TV toog Makan Ndiaye toog Jamaykee toog mut loo toog ponkali làmb yëpp toog ñu lay waxtaane ak Babacar Cissé. waaw. ak Lamine Samba kii la de nga xam ne na Père Pala wax na ci yow wax ju rafet. non waaw Père Pala sama père la Père Pala damaa defal teraanga parce que ayib ma ne ko nag man ku ma dóor bul nelaw dinaa fay. fayoo gu ma de dama ko doon di mosal nii rek fayoo gu ma nungul xoolay mais sa coowal ren lii nag jaaxal na ma lool. ay Makan Ndiaye ñoom ñëpp waajaa ngi mën a ta ah. wallaay waajaa ngi à part xol bu rafet ci waaw waaw ku baax ñaan nga fi la nag bokk ku baax nga nag. waajaa ngi Casamance lañ demoon boobu mooy ca drapeau chef de l'État ba ñuy ñibbi si Père Pala Pam Modou Mbaye ko jëndal ndekki Père Pala yor lak si taw jox ma ko na ma jëndal ma ne ko Père dinaa la fay ba wis la léegi nag dafa des faaw mooy dugg ci sëñ Samba mii Baye Samba. gannaaw Père Pala fu ñëwee cee ne Père mbaa doo ko yëgal ca néegu xaj ya. faaw mu gis xaj tey de am na ko fi xaw a gaañu de. faaw mu gis xaj yi vite fait dëgg tapet la dëgg tey de escalier yi am na ñu ko doon njëkkante. mbëri ku ci bëri ku fee rek indil xaj mais yandaa ngi nii sama kuy boy bëre ak vite fait na andi xaj. yandaa bawal gi nii sama boy la suñu fils. na ko gars yi jël mu bëree dégg naa nag am na ay booy ndaw yu ko doon daan nag ah léegi dafa jeex na de ah. dafa jeex na ah. waaw. Ceddo. wala yanda bu ceddo. yanda bu ceddo. yandaa bu ceddo Yanda bu ceddo. loolu lii leer la na tàllal ci baaraam di pam réet ay victoire wàccal tuuti non il faut nga teg le bis. seede bi xoosu na de. nga wàcce seede bi li nga xoosu na yëkkati daal de. moom di ko tegale ci victoire amiin. fan yii nag daa war a defar ah. ku war a defaru la. non yow balaa nga Père Yanda nit ñi nga xam dafa des anataala Yanda état bi war naa ëpp ni Dama taal sang la ci Yanda ñi ne entraînement lan la sama mi xam ne nii mu foomee kii nii moom naa yéenu ku ne door ci. waaw. am kattan am doole. bi muy waaj a bëre Ada Fass ay tànk la doon nekk ma ne ko loolu nag jeex na wala ngaa def da nga yëg ci kaw sang maa ngi bon yégal ca kaw. yaa bëgg na xam. incha allah loolu ma taala moo sang incha allah waaw. léegi yëpp weesoo wax ñu génn xaalis ñu samp la li ngay doon duggoon ñu samp la ah. kan la wax na wax ji de. tur boo ko amee da ngay jéem a jaayante. waaw li gën a jafe am na ko muy tur waaw. mais moo ranta bu loolu yëpp weesoo wallaay ngay sant sàmm di mu waaju baax non ku baax la man xam naa ci dara. man xam naa ci dara. man Touba la dëkk moo ranta bi ma ñëwee Touba ba léegi maa ngi doog a génn parce que moo ma jaral loolu man maa ciy wax barke Alxuraan sama combat ak Adama kii Thiatou Daouda Fall laa wax. ci laa ñëw yow ma dara barke Alxuraan kër dama ñaanal ko ma ci kii xaalis bu bari dama jikkoom la barke Alxuraan jikkoom borom baax barke Serigne Sall. macha allah yow dafa yàgg loolu daa yàgg. depuis Iba Mar. waaw wuu ca ataaya ja. waaw loolu dafa yàgg. yow dañoo xamante si bu baax sax bu baax a baax. kii dafa ci man lu bari.
kii moom dafa rek ay coono ci lamb moo daan tax. man mu doon moo tax man saison laa la wax waroon naay bëri chaque saison. waaw promoteur bu ne da laa war a yoreel combat promoteur bu ne da laa war a yoreel combat. moo tax ba ma ñëw Samba ya dem rek ma soxla. lan de sax billaahi Samba. yàlla na Samba du moo daan tax. na ma gars yi may loolu. wala dama bokk moom dëkk Touba. waaye